الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوغي tàmbalee sunuy kàddu ci sant sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni moo yeyoo ci ak cant ak njàlbeen ak mu jëntal di ko bàkk di ko kañ moom sunu borom di ko jaare ci turam yu sell yi ak melokaanam yu kawe yi nga xam ni niir lewu ko kenn moom sunu borom di julli di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan sunu borom dëkkee dotti waamam xéwal ci kaw yonent bi ak ay saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain. dafa mel ni waxtu bi ñu jàppoon ni ci la ñuy tàmbali am na si lëf lu ci jot romb loolu mooy nekk sabab si tax du ñu guddal ci ubbee bi. yaakaar naa bu ñëpp xamutit ñu bari ci ñun xam nañ wala ñëpp xam nañ li ñu fi daje di lëggéeyub lislaam boo xam ni ab bànqaas la ci bànqaasi lislaam yi am solo lool sunu boroom dëxëñ ci aw yiw bu rëy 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 muy lëggéey ak ñoŋeel ci yan pexe lañ mën a def ba yéwénal nekkiinu ñooñu nga xam ni ay tuut tànk lañuy doon ba pare nekk ay jirim mooy ñi nga xam ne seeni wayjur dafa génn àdduna. loolu liggéeyal ko ak def cay pexe ak fàttaliwaat jullit ñi loolu mooy lan ak lan moo ci sunuy responsabilité daanaka rek su ma yeboo ni li ñu fi tax a daje lépp ci loolu la ëmb. ba loolaa tax lenn ci sunuy borom yi xam-xam daje fi ngir defal nu ay waxtaan yu wuute ci bunt boobu. ka ca jiitu mooy Cheikhana docteur Sidi Yahya di ñaan sunu borom mu sàmm ko sàmm borom xam-xam yépp mu war noo defal waxtaan woo xam ni la muy wundu mooy soññee goo xam ni ak yittewoo goo xam ni chariatul islaamiya yittewoo na ko taxawu jirim ak di sonn ci ay mbiram ak yëfam ba mën a mel na mu war a mel. ndax xam ngeen ni laay yi ci wax bariwut waaye su ma sabab njortu naxut. wa yasalunaka an il yataama qul islaahun lahum xayr. baatam islaax li mu ëmb dafa bari lépp luy tax yëf yi yéwén rek da cay dugg ak dundam am njàngam yépp da cay dugg. kon dañuy jox Cheikhana docteur di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ko tawfiq ak taysir mu leeral nañu ci chariatul islamiya ni mu soññee ci sonn gi ñu war a sonn ci jirim ak di ko toppatoo ak di yittewoo ay mbiram. di sàkku ci bokk yépp ñu ànd ak teewlu ak déglu ndax jàpp naa ni mawdu mu am solo lool fa lay tafaddal mashkura. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. allahumma barik lana fi a'malina wa barik lana fi a'malina wa barik lana fi azwajina wa barik lana fi dhurriyyatina waj'alna allahumma mubarakina aynama kunna. mbokk jullit ñi ñu ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di sant yàlla bu baax ci boole bi mu ñu boole ci
ci jataay bii ñu jàpp ne jataayu lislaam yépp fullawu na fekkee ko am na solo waaye rawatina jataay bu mel ni jataay bii yàlla nag mooy tawfiiqal nit ci mbiri lislaam mu di ca teew di ca bokk ba léeg-léeg yàlla baaxe ko ba lu ñuy xalaatal lislaam sax xelu nit ñi faw mu dem ci moom loolu yàllaa koy defal nit te du ko defal nag lu dul ku lislaam ñor xam-xam bu bari du tax nit am loolu juddu bu rëy du tax itam nit doon fu ñuy xalaatale lislaam xelu nit ñi dem ci moom loolu juddu kese du ko may nit alali kese itam du ko may nit bëgg bu lislaam bëgg bu nit di bëgg lislaam yittewoo lislaam ay mbiru lislaam ñor ko mu def loolu rekk te yàlla tax sax ci nag lu yàgg mooy may doomu aadama loolu yal nañ ko yàlla may ñun ñépp ñu kon sant yàlla ci boole bi mu ñu boole ci jataay bi nga xam ne dañ fee war a yëkkatil kàddu ñu néew pexe ñu lompoñ ñu teel a ñàkk ku leen waxal ak ku leen taxawu ñu war a yëkkatil ñooñu ay kàddu ci ndigalu lislaam parce que lépp lu ñuy àddu tey ci jataay bi jëmale ko ci jirim yi dafa fekk mu doon lu lislaam rëdd ci matam ci yaatalam ci rafetam bàyyiwul àqu ñenn mu taxaw ak ay bind yu yaatu ci néew ji doole jooju ci ñu lompoñ ñooñu ñuy tudde ay jirim ñu war a taxaw ak lenn ci bind yooyu ñu nag ñi ñi fi yàlla dajaleel ci suñuy mbokki daar ñu ngi ñaan yàlla barkeel jataay bi liñ ci jublu ci jaamu yàlla ak jàppalanteeg suñu mbokk jirim yooyu yal nañu ci yàlla defal lu wees suñu njortu ci mbaaxam ak kàttanam waxtaan wi ñu war a waxtaan ñu ngi ko tuddee inaayatul islaami bil yataama taxawu tuuti ak leeral ak feeñal yittewoo bu lislaam yittewoo mbiru ñooy ñuy tudde ay jirim mbokk jullit ñi waxtaanu mel ni waxtaan wi am na solo ndax dina tax ñu xam ñooñu ñooy ñan ak lan mooy seeni àq dina taxit jullit ñi xam suñu bëggee jaamu yàlla ci ñooñu ñuy tudde ay jirim yan anam lañuy jaamoo ci ñooñu yàlla waxtaanu mel nii danay féexal xolu jirim ba mu xam ne moom ñàkk na bàyyi waaye wéetul
ndax diine ju toll ni lislaam ku toll ni yàllaa ko yonentam suñu yëkkatee ay ndigal ak i tere jëmale ko ci ñooñu teel a ñàkk seeni wayjur ñoom bu ñuy dégg loolu dana am lu mu woyofal ak lu mu wàññi ci mettitu ñàkk ay wayjur ak yeneeni njariñ yu bari yu nekk ci waxtaane lu mel ni tomb bi ab jirim mbokk yi ci lislaam mooy ku waayu juróom wu góor génn àdduna te jotu la majeur kooku mooy ab jirim waa juróom wu góor génn àdduna te jotagu la majeur saa yu àggee nag ci majeur génn na ci ak njirim ndax mënal na boppam amal na boppam kàttan màgg na mais li fekk mu ngi ci tolluwaayu ndaw te ñàkk waajuram bu góor kooku jirim lañ koy tudde maa ngi waxtaan ak lenn nag ci samay mbokki wolof ñu ne ma bu fekkee ne yaayam moo génn àdduna duñ ko tudde jirim waaye ab baayo lañ koy tudde kon baayo mooy ku ñàkk yaayam te majeuragul jirim nag mooy ku ñàkk waajuram bu góor te fekk majeurul gisuma nag ci jàngale yi lislaam ab teqale bu ñu teqale ci ndax kooku ay waajuram julit lañu woon wala duñu ay julit gisuma ab teqale ci jàngale yi boroom xam-xam yi ci loola maanaam bu waajuram bu góor xesee génn àdduna rek jirim la même bu fekkee ne du julit yool bi ñuy bindal nit ci taxawu jirim su ko taxawu woon koo xam ne ay waajuram yu góor daa génn àdduna te du julit itam da ciy am yool bindoof yooyu nag wala doomu aadama yu ndaw yooyu ñuy tudde ay jirim lislaam da leen a yittewoo lool mbokk julit ñi waay juru góor dafa am tolluwaay bu rëy ci dund doomu aadama ndax mooy ki ko war a dundal mooy ki ko war a wodd mooy ki ko war a yar mooy ki ko war a jàngal mooy ki ko war a sàmm loolu yépp ay warugar la yoo xam ne waajur wu góor la lislaam sas mu taxawu ko doomam te xam nga loolu mooy dund nit ab njàng akub yar dundal koddaay taxawu sàmm loolu mooy dund nit su teelee ñàkk nag ki nga xam ne moo ko waroon a defal yooyu day doon ku ñàkk élément bu am solo bu mënul ñàkk ci dundam léegi nag taxawaay boobu nag ko waajuram waroon a taxawu te yàlla teel koo jël responsabilité boobu la yàlla jël nag séddale ko ñay dund ci jullit ñi gis nga lii te mooy jàngale lislaam ci jirim ak dénkaane bi mu dénkaane mbiru jirim day wone dëgg solo waajur bu góor ci dund nit
ndax daanaka lépp nit ci jamonoy ndawam ci loosu waajur wu góor la ko yàlla gàll. bu fi bàyyi koo nag nit day exposé wu pour lu bari ci dundam gàllankoor, njàngam ak yaram ak lekkam ak naanam koddaayam dëkkuwaayam yu bari nit ki day exposé wu pour yooyu nekk ay problème ci moom. l'islam jël responsabilité boobu nag partagé ko ci jullit ñépp ne comme man yàlla buur maa nattoo xale bi jël ay waajuram te muy ndaw, yéen jullit ñi gàll naa leen mbiru xale boobu. loolu tax na jàngale yi yaatu lool ci mbiru jirim. lislaam feeñal ab yittewoom ci jirim ñi ci ay anam yu bari. bokk na ci anam yooyu mooy mu fësal mu leeral àq bu rëy rëy bu jirim am ci anam boo xam ne tooñ ko wala sàggane ko wala xatal ko doon bàkkaar bu rëy boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tàllal yàlla ay loxoom di ko seedeloo naan yàlla seedel ne wattuloo naa sama xeet bàkkaaru sàggane jirim ak doyadal ko ak tooñ ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne allahumma inni uharriju haqqa daifayn allahumma inni uharriju haqqa daifayn alyatim wal mar'a. yàlla seedel ne li nga ma sant ci sama xeet pour ma leeralal leen ko ci rëyaayu bàkkaaru sàggane jirim, yàlla na nga seede ne man wax naa leen ko, jàngal naa leen ko, leeralal naa leen ko. mu wax xeetam ne leen maa ngi leen di moytuloo, di leen tere, di leen jàjj ci ngeen gàddul ak ñaar ñu néew doole ñooñu te mooy jirim ak jigéen. ginnaaw bi lislaam leeralee màggaayu àqam ak rëyaayu àqam ak tere ku ko jalgati, dafa ñëwaat ci beneen anamu yittewoo jirim te mooy digle ne nañu rafetal jëm fi moom. yàlla subhanahu wa taala ne wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, mu ne wa bi dil qurba wal yatama. na ngeen jaamu yàlla te bañ koo bokkaale kenn, bañ koo bokkaale dara. mu ne waaye na ngeen def ak njekk ci seeni waajur, mu ne ngeen def njekk ci seeni mbokk jege ñaale, waaye na ngeen def njekk nag ci ñoo ñuy tudde alyataama te mooy jirim yi ak ñi nga xam ne ñooy almasaakiin te mooy way ñàkk ñi. fii lislaam di tuddee jirim ak way ñàkk lu ci baree bari jirim lay jëkk a tudd soog a tudd ku ñàkk, parce que ki ñàkk mën naa am kàttan, ki ñàkk mën naa am ñu ko taxaw lu bari, waaye jirim lu ci baree bari day boole ñàkk ak ñàkk ku ko taxawu te mooy waajur wu góor. yàlla ni mu digalee nit ñi ñu rafetal jëm ci jirim yi, def njëkk ci ñoom, nga xam ne borom xam-xam yi nee nañ bu yàlla ne wa bil walidayni ihsaana, dénk naa leen ngeen def ak njëkk ci waajur yi. du tudd benn façon njëkk,
day bàyyi njekk li noonu pour mu ëmb lépp luy njekk lépp luy lu rafet yàlla da koy yeyale wayjur. loolu mu def ci wayjur noonu la def fii ci yataamaa yi mu ne wa bil walidayni ihsaana wa bi dil qurba wal yataama nga xam ne mboolem luy xeetu njekk rek ak def lu rafet jirim daf ko yeyoo ci société bi. bi mu diglee njekk googu dafa digle leneen ci laay ji ustaaz Ñang Mbay doon junj léegi te mooy yéwénal. baatu njekk bu defee directement ci jirim bi baatu yéwénal day ñëw gën a yaatu pour mboolem lu intéressé jirim bi ci alalam ci njàngam ci wéram lépp rek dañ ko war a saytul yéwénalal ko defaral ko ñoŋalal ko borom bi subhanahu wa taala ne wa yasalunaka anil yataama jàngale lislaam bari na ci jirim lislaam taral ci ba tax na saxaaba yi ñu ngi ñëw yoo yonent bi di la laaj si lan mooy li leen war ci ñooñu ñuy tudde ay jirim borom bi ne qul islaahun lahum xayr neel julit ñi bu leen yàlla booleetee akub jirim dëkkale leen ak moom wala ñu bokk ak moom nañ ko yéwénalal ay mbiram nañ ko taxawule ko lépp loo xam ne concerné na ko borom bi teg ci ay jàngale yoo xam ne mu ngi concerné ñi yar jirim ci seen biir kër mu ne wa in tuxaalituhum fa ixwaanukum su ngeen dajaloo ak jirim yi nag boole leen ci seen njaboot di leen dundal ci seen alal te su demee ba mënu leen ngeen cof ca la jirim yi am aslëf dunde ko bokk koog moom nee na loolu su ngeen ko defee ñoom seeni mbokk lañ mu tekki nag ne wallahu yaalamu almufsida min almuslih na ngeen xam ne yàlla xam na ci seen biir ñiy taxawu jirim yéwénalal ko ay mbiram xam na itam ñu ñuy dénk jirim ñu sàggane ko yàqal ko dundam wala yàqal ko alalam yàlla xam na ko loolu nga gis ak tëkku la ñiy def lu baax ci jirim ak ñi ko dul def yàlla xam na leen ci rafetal jëm ci jirim ba tey borom bi ne wa ida xadara alqismata ulil qurba wal yataama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan maarufa bu nit génnatee àdduna ngeen tiim alalam war koo miraas mu ne néew ji doole ji dégg ne tey la ñuy miraas diw ñu ñëw pour ñu sarax leen wala pour ñu sompal leen ci alal jooju nee na mbokk jege ñaale yi ak jirim yi ak miskin yi ñëw nee na bu leen ci xaj farzuquhum minhu na ngeen jox ci alal jooju bala ñu koo séddale ngeen jox ci ñooñu seen wàll ba ci alalu ki génn àdduna ay donoom taxaw war koo donn si yàlla nee na bu néew ji doole jooju ñëwee te jirim ya bokk ca nee na farzuquhum minhu na ngeen leen ci cofal te cofal boobu leen ci cofal di leen ko may bu mu tax ngeen jéppës ndiku leen déedéet cof leen may leen ci ba pare wa qulu lahum qawlan ma'rufa ngeen wax ak ñoom wax ju jekk wax ju rafet loolu lenn la ci anam bi lislaam yittewoo jirim te mooy digle ñu rafetal jëm ci moom islaam yi feeñal yittewoon ci jirim ci beneen anam te mooy digle lu bare bari kuy jël alalam di def ci jirim
Cheikh Khadim néew na fu lislaam tudde ñi ñu war a jox te boolewu ci jirim. néew fu mu tudde ñi ñu war a jox ci lislaam te jox leen bari tuyaaba dangay fekk mu tudd jirim ca digg ba, ca diggu ña ñu war a jox. mu mel ni jox jirim ak dépenser ci moom dafa bokk ci fi gën a rëy yool ci lislaam. Ustaaz Muxtaar àndal ak man ci aaya yi. borom bi subhaanahu wa taala nee na yasaluunaka maada yunfiquun. yasaluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min xayrin fa lilwaalidayni wal aqrabiina mu ne wal yataama. demal ci suuratul anfaal bi yàllay tudd alal ji ñuy jóge jële ci guerre nga xam ne jullit ñi ñooy ànd dem guerre yi nangoo ci seeni noon ay alal nga ne alal jooju bu ñu koy séddale ñi sa xel di dem kese ne ñoo ko war a séddoo mooy ni xeex gorantey jaasi ba jot alal ji. waaye ba ñuy séddale alal jooju yàlla da caa tuddaale jirim yi nañ leen ci jox seen cër. borom bi ne wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yataama wal masaakiini wa ibni sabiil. bi jullit ñi ñëwee di laaj ci yàlla lan mooy li gën lu ñu joxe ci seen alal, loolu mooy maaza yunfiquun. xam bi yàlla xam ne li ñu war a dépenser ci alal xam ko bariwul solo, parce que yàlla loo jël luy jariñe nga joxe ko dala ciy bindal tiyaaba, moo xam néew na wala bari na. mu mel ni dafa ne jullit ñi li jara laaj du looy joxe, parce que loolu xamees na ko. lépp lu am njariñ lu nit mën a jariñoo rek mënees na koo joxe, waaye li gën a am solo loolu mooy boo demee bay joxe kan nga war a jox. moo tax tontuwul ci li ñu war a joxe mais ci li ñu war a jox la tontu. maa ngi ci laayu ji jëkk ja yasalunaka maada yunfiquun. seen alal buñ ci bëggee jaamu yàlla lan mooy li gën ci luñ ci joxe, yàlla ne loolu xamees na ko. li jara laajte mooy kan ngeen war a jox ki gën a yey, ak ñan ñooy ñi seen ñi jox leen gën a rëy. mu tontu ne qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni. ñi ci gën a yey mooy jirim yi, mooy waajur yi. mu ne wal aqrabin, ak seen mbokki jege ñaale yi. ñamu ca teg mooy wal yataama, jirim yi. ca alalu guerre yàlla ne su ngeen ko jëlee na ngeen xam ne xumus ba, su ngeen séddalee alal ji juróomi xaaj, benn juróomeel ba yàllaa ko moom akub yonentaam ak mbokk jege ñaale yonent bi. mu ne ak ñi ñuy tuddee alyataama wal masaakin. bi mu ñëwee ci alal ji nga xam ne jullit ñi dañ koo jële ci yéefar yi te xeex amul, ñu koy tudde alfay, bi lislaam di jàngale nan lañ ko war a séddalee, dafa boole jirim yi
ci ñi war a am ci alal jooju. borom bi subhanahu wa taala ne ma afaa allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi wa lirrasuli wa lidil qurba wal yatama. bu jullit ñi demee xare jotuñoo xeex noonu ñi daw bàyyi fa seen alal, loolu du ganima, loolu fay u lañ koy wax. mu ne alal jooju tam buñ koy séddale na ci jirim yi jot seen wàll. ma bëgg leen a wax rekk la ma waxoon mooy fu lislaam tudde joxe du fàtte jirim yi ci ñi ñu war a jox. li yéeme Cheikh Xaadim mooy tiyaaba ji yàlla dénkaane wax ko ci jirim ci ne nañ ko jox. tiyaaba jooju même bu fekkee yaayu jirim bi moom mi gëm ne moo war a yor ay jirimam, moo leen war a dundal, war leen a def lépp, loolu la yaayu jirim ju nekk di xalaat. jirim yi mooy suuseem. yàlla nee na kooku bu jëlee ci alalam dundal jirim, yàlla da koy bindal tiyaaba bi muy bindal ab jaabur bu defee ci jirim. umu salamata, abu salama daa génn àdduna bàyyi ko ay jirim. mu ñëw ci yeneen bi ne ko abu salamata def maa bàyyi ak ay jirim te mooy samay doom lañ, est-ce que su ma jëlee ci sama alal jox leen dama ci am tiyaaba? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko anfiqi alayhim falaka ajru ma anfaqti alayhim. yaay seen yaay, waaye soo defee ci ñoom yàlla da lay bindal yoolu ku taxawu jirim. bokk na ci anam yi lislaam yittewoo mbiru jirim, wone ci yittewoom ci jirim, mooy addu ikraamil yatim min simaatil abraar. teral jirim yàlla da koy boole toujours ci melokaanu nit ñu baax ñi. fu yàllay melale nit ñu baax ñi, borom maqaama yu rëy yi, borom ngëm yàlla yu mat yi, fu leen yàllay tagge di wax seeni melokaan, da cay boole taxawu jirim ak teral jirim. yàlla subhanahu wa taala ci suratul insaan bi muy melal jikkoy nit ñu baax ñi dëgg dafa ne yuufuuna bin nadr wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. mu ne wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. di leen wax ne innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. wax jooju fa mu commencé dëgg mooy innal abraara yashrabuuna min kaasin kaana misaajuha kaafuura. mu tuddi leen ay abraar, mu wax ci seeni jikko ne bokk na ca dañuy jël ca la leen yàlla jox ci ñam ci alal di ci teral miskin yi, waaye di ci teral jirim yi. bi yàlla borom bi subhanahu wa taala di wax lan mooy ak mbaax ak yan la nit di dajale ba bokk ci ñu baax ña, dafa ne laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin wa aata al mala ala hubbihi dawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn as-sabil. mbaax ak ngëm yàlla yemul rekk ci di def li la war sa digganteeg yàlla ci ay xeeti jaamu yàlla, di julli di sëlmal ci penkook sowu. mu ne waaye mbaax dëgg ku ko nar a am fokk nga boole di jaamu yàlla li la yàlla sant sa digganteeg moom, waaye di jaamu yàlla ci nit ñi tam. moo tax mu ne walakin al birra man amana billah, mu jëkk tudd iman wal yawmil axir
wal malaika wal kitaabi wan nabiyyin loolu ay pas-pas la sa digganteeg yàlla. mu ne waaye sa digganteeg nit ñi nag wa aatal maala ala hubbihi day jël li mu gën a soxla ci alalam gën koo bëgg ci xolam di ko jox, te su koy joxee da koy jox ña lislaam wax nañ leen jox. mu ne zawil qurba wal yataama wal masaakin wa ibn sabil. fii ci saar yi ci suuf bi yàllay tudd jëf yi nga xam ne mën nañ koo tuddee jëf yoo xam ne ku ko def gannaaw yàlla gëm yàlla mucc nga. dafa am ay jëf yu yàlla tudd ci suuratul balad ba mu koy laata tudd mu ne falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba. ku bëgg a mucc, ku bëgg rëcc, ku bëgg barrage bi dox diggante nit ak mbaax nga jéggi ko jàll, loolu ab firiwin la. walla li nga xam ne mooy mbugal mu metti ëllëg muy xaar nit ci biir sawara ku ci bëgg a mucc, loolu beneen firiwin la. mu ne ñoor yooyu yëpp ku ko bëgg, li dox sa digganteeg mbaax nga jot ca àgg ca, walla li nar a duggal nit sawara ëllëg nga mucc ci, yàlla nee na loolu ku ko bëgg na def li ñuy wax iqtixaamul aqaba, jéggi baaraas bi àgg ci mucc. yàlla ne wa ma adraka mal aqaba. ndax du ngeen kaay ma wax leen jëf yi nga xam ne ku ko def rek mucc nga, ku ko def rek jéggi nga baaraas bi doxal sa digganteeg mbaax. yàlla nee na loolu bi ci jëkk mooy fakku raqabatin, fekk ku ñu def ak jaam nga jënd ko ci alal goreel. mu ne aw it'aamun fi yawmin di masghaba, walla nga jël aw ñam joxe ko ci bés boo xam ne jamono yi xiif dëgg la nga jox ko yatiiman daa maqrabatin, ab jirim boo xam ne jirim la ba pare di sa jege ñaale, nga jël ñam woo xam ne ba nga ko koy jox soxla nga ko, sa njaboot soxla ko, waaye nga jox ko. mu dooga caa teg nag ne aw miskinan daa maqrabatin. mu ne yii la nit di def pour jàll ak mbaax, pour amag mbaax, pour mucc. mu tudd ci jëf yooyu nga xam ne ku ko def rek baax, ku ko toj ku mu toj sa xol rek baax nga, mucc nga. muy yatiman za maqraba, te mooy jox ab jirim boo xam ne sa mbokk jege ñaale aw ñam walla alal boo xam ne ba nga ko koy jox daanaka yaa ko noona soxla. li ma bëgg a wax fii rek mooy yittewoo bi lislaam yittewoo mbiru jirim tax na mu boole taxawu jirim ci jikko yi tax nit baax, jikko yi tax ñu boole nit ci ñu baax ñi. bokk na ci anam yi lislaam yittewoo jirim mooy tere ku tooñ jirim ak ku ko xatal ak ku ko gëdd ak ku ko doyadal. gis nga ni lislaam boole teral jirim ak rafetal jëm ci moom ci jikkoy nit ñu baax ñi, noonu la boole xatal jirim ak gëdd jirim gannaaw ba mu ko tere def koo boole tam ci jikkoy nit ñu bon ñi. borom bi subhaanahu wa taala nee na wa an taqumu lil yataama bil qist. maa ngi leen di sant yéen nit ñi ngeen maandu jubal xocc ci mbiru jirim, bañ a jalgati seen alal, bañ a jëng ci tooñ leen, waaye na ngeen jubal ci ñépp, waaye rawatina ci jirim yi.
borom bi ne fa amma al-yatiima fala taqhar bi muy fàttali yonent bi moom yàlla fi mu jaar ak moom ne ko alam yajidka yatiiman fa aawa wa wajadaka dallan fa hada wajadaka ailan fa agna mu ne ko fa amma al-yatiima fala taqhar bul gëdd benn julit araam na ci julit muy gëdd julit rawatina ab jirim mel ni subhanallah yàlla day wax yonent bi ne ko ku xamul luy ak njirim it yoo xam nga ko ndax jaar nga ci kon bul mos a bokk ci ñuy gëdd jirim ci teretoon jirim ba tey borom bi subhanahu wa taala wax ne wala taqrabu maal alyatimi illa billati hiya ahsan alalu jirim wa aleykum salaam yàlla nee na bu leen ko mos a jege bu leen jege alalu jirim ci lekk ko wala fowe ko wala caaxaane ko mu ne bu ngeen demee ba war koo jege war koo laal na doon ci anam bu mu gën a rafete bàkkaar yi Oustaz Niang dafa am yoo xam ne bi ko yàlla yi tere waxul bu leen ko def bu leen jege la wax loolu nag day wone danger bi nekk ci bàkkaar boobu bàkkaar boo xam ne yàlla newul bu leen ko def mais dafa ne bu leen ko jege comme li mu wax ci njaaloo wala taqrabu zina loolu lu mel noonu la wax ci alalu jirim ne wala taqrabu maalal yatim pour bañ ko tooñ jirim rawatina ci côté alalam mu ne bu leen ko jege lu dul ci lu rafet li mooy lan sàmmal ko ko aaral ko ko yaxanalal ko ko yaxantu ci pour mu gën a bari ak xeeti mbir yooyu nee na loolu rek wala ngeen yor jirim di ko dundal ci li ngeen am ba am bés kër ga dara newu fa te alalu jirim ba nekk fa ngeen cof ca lu ngeen jàllalee seen bés boobu loolu it bokk na illa billati hi ahsan ci beneen aaya ba tey ci tere alalu lekk alalu jirim borom bi subhanahu wa taala ne wa aatul yataama amwaalahum bu jirim yi tolloo fu ñu jote seen alal yéena ko yoroon nee na ngeen leen ko jox wala tatabaddalu alxabiisa bi tayyib nee na bu leen mën a lekk lu lew lu set wit te sell ngeen bàyyi ko fa di lekk lu lewul te mooy lekk alalu jirim yi mu ne wala taakulu amwaalahum ila amwaalikum innahu kaana xuuban kabira bu leen jaxase alalu jirim yi ak seen alal di ko lekk nee na loolu bàkkaar bu mag a mag la yàlla ne inna alladina yakuluuna amwaala alyataama zulma innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira ñu yàlla nattoo ñu saytu ay jirim saytu seen alal nañu xam ne lekk alalu ñëpp xaram na waaye nag rawatina lekk alalu jirim mu ne ñiy lekk alalu jirim ci kaw tooñ ko kese nee na leen wóor ne ñu ngi mel ni ñuy lekk sawara tere bii néew na lu ko tere di gën a raglu ba tey ci tere ku tooñ jirim ak ku ko xatal ak ku ko néewal doole borom bi subhanahu wa taala ne araayta alladi yukadibu biddin fa dalika alladi yaduu lyatim soo bëggee xam ki gëmul yàlla dëgg-dëgg ay melokaanam soo bëggee xam ku gëmul yowmal qiyaam ak la fa yàlla wax ak la ko fay xaar kaay ma wax la ay melokaanam
bi yàlla yi lim melokaanu ku gëmul yàlla gëmul yowmal qiyaam la mu ci jëkk a tudd mooy fa dalika alladi yadu'u al-yatim mooy kooku nga xam ne dafay gëdd jirim di ko këmëx di ko puus di ko jànni nee na loolu bokk na ci melokaan ak màndarga yi ñuy xame nit ku bon ku gëmul yàlla gëmul yowmal qiyaam mu sokkee teg nag yeneen jikko yi wala yaxuddu ala taamil miskin kooku mën nga koo fekk sax muy kuy julli waaye doo ko fekk muy ku fonk julli di ko defe nañ ko war a defe li ma bëgg a wax fii mooy jikkoy nit ñu bon ñi bu ko yàlla yi lim da ciy boole doyadal jirim ak xatal jirim ak tooñ jirim fii dinañ fi taxaw pour leeral lenn ci façon tooñ jirim yi am ci société bi te lislaam tere ko bokk na ci Oustaz Omar Sall dem takk yaayu ab jirim pour mën a jekkoo alalu jirim yi am na ay nit ñu doy waar ñoo xam ne jigéen bu borom këram gaañu doonoon borom alal bàyyi koog ay jirim ñoom kooku la ñuy wër nga defe ne dañ koy wër pour am tuyaabay taxawu jirim ndeketee seen yéene mooy mën a am accès ci alal ja ba caaxaane ko ñu fàtte ne inna alladina yakuluuna amwaalal yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira ñi xam alalu jirim dëgg ak ni mu garaawe ñàkk pexe mooy tax ñu nangu koo saytu sës fi ak amoo pexe mooy tax ñu nangu koo saytu kii nag ma ngay daw jëm ca ak yéene bu bon te mooy mën a nax ndaw sa jekkoo ko bazarde yàqate alalu jirim yooyu lekk ko noose ko balaa jirim yee màgg fekk alal ja tasaaroo na dama ne góor boo xam ne loolu mooy sa mbir na nga xam ne bokk nga ci góor ñu bon ñi bokk na ci façon tooñ jirim yi am mooy yow mi dem jël ab jatóor jël nga ko du alalama tax nga jël ko du yéene boobu waaye ba nga ko jëloo xejoowoo jirim yi mu ëndaale wala jirim yi nga xam ne danga koy fekk ak moom ca kër ga ndax man ngaa takk jigéen mu am yor ay jirim mu sëy si sa kër wala nga di ko fekki xejoowoo njaboot googu nga teqale leen ak say doom ci ni nga leen saytoo ba xale yooyu li ñuy doon xale dañuy yëg ne kii juruñu loolu bokk na ci façon tooñ jirim yu mag yi jigéen booy nar a jël mu yor ay jirim te naroo xejoo ak jirim yooyu waay bàyyi ko ay jirimam mu xaar beneen góoru yaaram walla bopp bu amul beneen góor bu ko jël mu occupé wu ci ay jirimam waaye nga ñëw jël ko mu occupé wu ci yow nga jël taawam bu bari te njaboot bu sew boobu nga fekk ak moom xejoo woo leen xam naa koo xam ne dafa ne ndaw si
sa doom ji nga fi ëndaale dangeen fiy nekkandoo man ma dem, wala boo bëggee continuer ak man xale ba day génn kër gi. chance bu toll ni yor jirim, tiyaaba bu toll ni yor jirim yàlla jox la ko, ëndil la ko ba mu tege say loxo nga war caa jaamu yàlla, nga xatal ba mënoo dëkkoo kooku, mënoo xejoo ak moom. loolu bokk na ci màndargay ñàkk tawfiq. loolu façon tooñ jirim la. ñaar yii ci góor ñi lay am na façon tooñ jirim yuy amee ci côté jigéen ñi. mooy sa jëkkër yow jigéen ay jarbaatam doon ay jirim. nit ñaare su jigéenam sëyee ci béréb yàlla nattoo sëram boobu jëkkëram génn àdduna, ñaare ndaw soosu du am fenn fu mu delsi lu dul ci ay càmmiñam. càmmiñam yooyu nag seeni soxna mën nañoo doon ñu xat ñoo xam ne du ñu xejoo jirim yooyu nga xam ne seeni jarbaat lañu. xam nga jigéen mooy kër, góor lu mu xejoo lu mu yaatu te soxnaam xejoowul yaatalul, ki waroon a gën a yaatu ci kër gi mën naa doon ku fa gën a xat. am na jigéen ñu xat ba xejoowuñu seeni waajuru jëkkër. ku xejoowul waajur doo xejoo jarbaat. ay jirim ngi ci kër di fa sonn, di fa tonke, di fa jooy ndax seen nijaay wala seen baay tëx bu xëyee day dem, bàyyi leen fàtt seen tànta wala seen yumpaañ. ñuy alak di tooxal néew ji doole jooju. te léeg-léeg ku góor ki mën na caa bañ a xam dara. léeg-léeg ñu dem ba dañuy sosal di jaxase jirim yooyu ak seen nijaay, wala ñuy jaxase jirim yooyu ak seen baay tëx bi nga xam ne mooy seen magu baay wala mooy seen rakku baay. seen baay génn àdduna amuñu fu ñu sës, ñu ñëw sës ci seen magu baay wala seen rakku baay, wala ñu ñëw sës ci seen nijaay. jigéen ña ñu fekk ci kër ya xejoowuñ leen. bu jirim sonne rek ñaare façon jigéen ñooñu ñoo ko sonal, ñoo ko xatal. yooyu nañ ci bàyyi xel. li ma doon leeral fii mooy bokk na ci anam yi lislaam wone yitteem ci jirim, mooy tere ku tooñ jirim ak ku ko xatal ak ku ko ërtël ak ku ko gëdd ak ku ko këmëx ak ku ko bañ ci sa xol. li yépp day am. ñu ñëw ci loo xam ne jaar bu gaaw lañ ciy jaar, ndax xam nañ ne waxtu wi aslan bi ñuy commencé dafa xawoon a kii, waaye fokk jullit ñi xam ñun ñu bari lu ñuy waxtaane mbiru jirim, parce que jàngaley lislaam ci jirim dafa yaatu lool. te xam-xam boobu bu jàllee rek ba jullit ñi bàyyee ko xel, dina leen sawarloo ci ñu taxawu jirim, def ci jirim. tiyaaba ak pay ak njariñ yu bari yu nekk ci taxawu jirim. mbokk jullit ñi, lislaam soññee na
ci taxawu jirim, ci wone pay gu rëy ak ay xeetu yoon yu bari yu nekk ci taxawu jirim. bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci xadis bu abi umamata solo, man masaha ra'sa yatimin lam yamsashu illa lillah kaana lahu bi kulli sha'ratin tamurru alayha yaduhu hasanat. mu ne ku fekk jirim bu taxaw nga raay bopp bi te dara taxul nga raay ko lu dul sàkku ci tiyaaba ak def li yàlla santaane ci jirim, nee na sax amul benn kawar ci kawaru boppam bu sa loxo di romb lu dul yàlla ay yool yu bari la la ciy bindal ci bépp kawar boo xam ne sa loxo laal na ko ci kaw bopp bi. dabu xadis yu mel nii, dabu yool yu mel nii daana tax nit génn dem ci kër goo xam ne ay jirima fa nekk uniquement pour raayal leen seen bopp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki nga xam ne mooy taxawu jigéen boo xam ne dafa yor ay jirimam, nee na nga dem di ko taxawu wala ngay taxawu ab miskin, nee na yaa ngi am yoolu kuy fanaanoo julli te du tëdd, di yendoo woor te du dog. xam nga fanaanoo julli te doo mës a tëdd mëneesu ko, sax ci continuer woor toujours it mëneesu ko, waaye boo bëggee am yool boobu taxawul jirim di dox ci ay mbiram. taxawu jirim ak yittewoo ko day rafetal xol, di ko nooyal, di ko baaxal, di dindi ak woom. Abu Darda dafa nettali ne benn waaye daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tawat xolam bu wow boo xam ne daal moom bari na lu nit di dégg ak ay waaraate di jeexitalu, waaye moom mënul dégg waaraate ba jeexitalu. moom daal dafay yëg daal wow bu xolam wow, yërmande amu ci, du gaaw a jeexitalu ci waaraate, néew na lu muy tooy ci lu baax lu ñuy wax. xam nga loolu feebar bu mag la ci feebaru xol yi. nee na bi mu tawatee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ko ne atuhibbu an yalina qalbuk, mu ne ko yow dangaa bëgg sa xol tooy, dangaa bëgg daal sa xol nooy, dangaa bëgg sa xol doon xol bu baax. mu ne ko waaw. mu ne ko irhamil yatim wamsah ra'sahu wa at'imhu min ta'amik fa inna dhalika yulayinu qalbak. mu ne ko yërëmal jirim, nga raayal ko boppam, nga jox ko ci li la yàlla jox ci ñam. nee na soo defee lii, feebar bi ngay tawat ci wowu xol, nee na yàlla dina la ko dindil, sa xol dina mujjee nooy. waaleykum salaam. ahlan seyxna ahlan. Oustaz Cheikh Omar, gisal saafara bu rëy bi ci jàngoro joo xam ne musiba la ci jullit xolam wow, xol bu waaraate mënta dugg, xol bu àjjana mënta yëngal, xol bu tëraayu bàmmeel ak sawara mënta yëngal. mu nekku amee xol bu mel noonu, jegeel jirim yi, raay leen, yërëm leen, nee na jàngoro jooju yàlla dina la ko saafaral. loolu bokk na ci njariñu teral jirim. bokk na ci njariñu teral jirim mooy sabab la
ci ndimbalu yàlla akub jàppandalam bu muy defal nit. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne hal tunsaruuna wa turzaquuna illa bi du'afaikum. xanaa xamu leen ne ci taxawu seen way lompoñ ak taxawu néew ji doole ji leen yàlla nattoo ñu nekk seen wet, ci taxawu leen ak teral leen, ci la leen yàlla di dimbalee, ci la leen yàlla di wërsëgale. kon ku bëgg ndimbalu yàlla ak wërsëg wu yaatu, bokk na ci ay sababam mooy ngay taxawu jirim bi nga xam ne bi yonent bi lim ñu lompoñ ni tudde leen ab daifayn, ñamu lim mooy alyatim wal mar'a. rafetal jëm ci jirim day garantil nit àjjana, di ko boole ci ñiy jëkk a dugg aljanna, di ko boole ci ñi gën a jege yonent bi ci biir aljanna. bàyyi xel li day garanti nit dugg àjjana, di ko boole ci ñiy jëkk a dugg, di ko boole ca ña dëkk ca wetu yonent bi ci biir aljanna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane man damma yatiman lahu aw li gayrihi xatta yugniyahu llahu anhu wajabat lahu aljanna. ku jël ab jirim boo xam ne sa jirim la, sa mbokk ko jur, wala sax du sa mbokk keneen a ko jur, nga jël ko boole ko ci sa njaboot, taxawu ko ba mu majeur ba mënal boppam, nee na yow moomu yàlla warlul na la aljanna. loolu mooy ku taxawu jirim te yàlla rek tax, yonent bi garantil na la aljanna. ci beneen xadis bu Abu Hurayrata solo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana awwalu man yuftahu lahu baabul janna. ëllëg yawmal qiyaama man la yàlla y jëkk a ubbil buntu àjjana. mu ne waaye bi ma ñëwee di dugg, illa annahu taati imraatun tubaadiruni, damaa jékki gis benn jigéen muy jëkkanteeg man, mel ni ku ma jëkk a bëgg a dugg. nee na bu boobaa ca yawmal qiyaama fa aqulu laha maa laki wa ma ant. ma ne ndaw si yow yaay kan ak lan ngay loo def ba mu may la lii. nee na ndaw si lam may tontu mooy ana mraatun qaadtu ala aytaamin lii, man jigéen laa woon boo xam ne sama jëkkër daa génn àdduna bàyyi ma ak ay jirim. ragal ku lor jirim yooyu tax na dama toog saytu jirim yooyu. loolu la ma yàlla maye, ñoo ubbil la buntu àjjana ngay dugg, ma ñu war a ànd ak yow bokk ci ñuy jëkk a dugg aljanna. ci beneen xadis, mooy xadis bi gën a siiw ci buntu bi, wala bokk na ci, yonent bi ne ana wa kaafilul yatiimi fil jannati hakada. maag ki yar jirim te yàlla tax, nee na nii la ñuy jege ñoo ci biir aljanna. mu tàllal ñaari baaraamam. li ñuy mujjee ci juróomi minute yi ñu dese mooy anam yi nit mën a jaamoo yàlla ci jirim. ginnaaw bi ñu xamee luy jirim, xam ay àqam yu rëy, xam yitte bi ko lislaam jox, xamit tiyaaba ak njariñ yu bari yu nekk ci rafetal jëm ci moom ak yar ko, li ñuy daanele ci minute yu néew mooy anam yi ñuy mën a jaamoo yàlla ci jirim. anam yu bari la, bokk na ci bëgg jirim ci sa xol, yërëm ko, am ci moom ñeewantal, neex deret ci jirim yi. loolu anam bu ñuy jaamoo yàlla ci jirim la. bokk na ci yittewoo seen mbir ak jege leen ak ubbil leen sa xar kanam ba ñu ñeme la, ak nga nooyal say kàddu jëm ci ñoom, ak dugal mbégte ci seeni xol. loolu anamu jaamu yàlla. bokk na ci rafetal jëm ci ñoom ci anam bu mu mën a nekke. bokk na ci génnee sa alal def ko ci ñoom, comme niñ ko leerale ne néew na fu lislaam tuddee ñi ñu war a jox
te boolewu ci jirim. bokk na ci anamu jaamu yàlla ci jirim mooy yar leen, yar jirim. yar jirim nag lu jafe la, ndax lislaam dafa ñu sant ñu ñeewantal leen, ñu yërëm leen, ñu rafetal jëm ci ñoom, ba pare sant ñu yar leen. léeg-léeg ñenn ñi saytu jirim côté yërmande bi, ñeewantal beeg neex deret ci ñoom la ñuy joyal ba am ay jikko yu leen rëcc ci jirim ba ci ñu def ko ci moom. kon ku jara yërëm la, ku ñuy ñeewantal la, waaye nag jubbanti ko ak joyanti ko ak yar ko soo ci tolloo la loola laaj nag ci xaw a taral tuuti fokk nga def ko ci ñoom. naka noonu jàngal leen, sabab lu ci ñu jàng rawatina seen wàllu diini, wala ñu jàng wàllu àdduna, wala ñu jàng métier, wala yu ko niru. bokk na ci saytu leen te mooy kafaala, moo xam da nga leen a indi sa biir kër wala sa loxo day dem ci lu mel nii. kafaalatul yatim ci anam yu bari la mën a amee. mën naa doon jël leen indi leen sa kër, lanu laaj nga di leen ko defal, wala nga fekk kër yu mel nii ñuy tabaxal jirim yi, sa alal dem ca, li fekk kër goo nga taxaw ñu fay yar ay jirim di leen fa saytu, sa tiyaaba da lay fekk si. bi ci mujj nag mooy di dox ci lépp loo xam ne njariñu jirim la, moo xam dangay xamal jullit ñi ne ay jirim a ngi béréb sàngam yu mat a taxaw, wala ngay dox pour wutal leen ay këyit yoo xam ne seen waajur yu génn àdduna soxla nañ ko, ay certificat de décès, ay seen dono, seeni këyitu juddu, seen lépp luy taxaw jirim rek ak dox ci seen njariñ. loolu bu boobaa ak façon jaamu yàlla la ci jirim. mbokk jullit ñi, ñu ngi daaneel suñuy kàddu foofu di dalal suñu cheikh bi yegg si léegi mooy cheikh naa docteur Mouhammad Ahmad Lo. yal na yàlla yokk ak wéram te gën koo sàmm, mu yàgga taaral jataayu lislaam yi. ñu ngi koy dalal jamono yi ñuy daaneel suñuy kàddu, di itam gën a njukkal suñu ñaari cheikh yi ñu séq, nga xam ne gëm naa ne liñ leen bàyyil ci waxtu bariwul, waaye nag jéggalu di ñaan yàlla mbooloo mi nga xam ne moo taxawal lii liggéey ko ba mu toll fii, yàlla dimbali leen ñu yeggale ko ba def yeneen yu mel ni yu bari ci biir réew mi. ndax amul benn gox booy dem te soxlawuñ fa kër boo xam ne dañ fay dajale jirim yi, di leen fa yar, di leen fa jàngal, di leen fa saytu. hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulih nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.